c'est teg yi mënuma ko gëm quoi wala ay ju mënuma ko gëm presse bi ñoom lu seen liggéey maanaam lu ñëw rek na dugg lu ñëw rek nañ bind quoi ñoom luñ dégg rek nañ bind pas de saytu pas de xool authenticité faux source yi nangam hey suñ presse bi s'il vous plaît am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay agi métti bopp damaa bëgg a waaru man waaye yéen vidéo Karim Wade bi ma gis ñëpp titre presse bi ñëpp titre grand titre Karim Wade met fin à son discours à son exil Karim Wade sur le discours de Karim Wade nangam les plans de Karim Wade da ngeen a gis Karim mu wax non damay laaj question là s'il vous plaît wala agi ndax da ngeen a gis benn yoon Karim Wade mu wax Karim waxagul ba léegi Karim Wade iñaane nañu 2 minutes ci taawam de Karim de waxagul wallaay archive mu waxagul vidéo bi ngeen gis yéen presse bi yëpp ba dem acharné wu ci ñëpp titre ko di ko interpréter di analyser ñii di ci wax nekkul une vraie vidéo c'est une vidéo deep fake xam ngeen deep fake yéen et je pense pas que ne en tant que presse yoo xam da ngeen war a yëngu ci professionnalisme vous devez passer à côté de ça non ça moom c'est impardonnable quand même jusque là man je commence à dire que ni à me poser des questions sur ñëpp ñi nga xam ne rek bindaloon nañ leen ay yëf ci journaux yi te ñu tëj leen à cause de ça ñu jàpp leen à cause de ça ñu condamné leen à cause de ça Macky Sall fa nga xoolaat de li nga doon dégg ci presse bi nga mën a si on peut le vérifier de nga mën a si vrai de presse bi de moom bi de lii ñu def ci vidéo Karim Wade bi ñu doon def ci dossier yu bëri kon tëj nañ ñu bëri ñoo xam ne si waruñu leen woon a tëj wallaay archive yéen vidéo bi deep fake la en tant que groupe de presse ngeen am ay cinéaste ay vidéaste ñoo xam ne seen yëpp ci wàllum vidéo lay yëngatoo ki photo ñoom ñu passé à côté de ça ngeen remarqué des choses yoo xam ne c'est d'une banalité intelligente et vous passez à côté de ça mon pays va mal on a un problème dans ce pays ngeen remarqué des anomalies faciales expression faciale bi clignement des yeux d'ailleurs yéen yi defar vidéo bi yéen bañ koo takkal ay lunettes bu ngeen takkaloon Karim ay lunettes yaakaar naa dina gën a flagrant. Heureusement que vous pouvez pas duper certaines personnes mais dans un pays boo xam ne on a réussi à duper toute la presse entière ñu duper ñëpp bàyyiwuñ kenn on a un problème et en fait les signes sont là. Incohérence contextuelle ombre yi éclairage yi beaucoup d'éléments environnementaux yoo xam ne si sa yu nekk ci vidéo bi yoo xam ne c'est des signes révélateurs ngeen passer à côté de ça des problèmes de synchronisation audio ngeen gis ko mu leer nañ qualité d'image ci même vidéo bi ñu gis plusieurs résolutions d'image manque d'expression faciale. Une vidéo boo xam ne si nii le visage semble figé et dépourvu d'expression faciale d'émotion faciale xanaa Karim Wade lu ñu ko ñàkk xam ne bu taxee du ñoo wax ak ñun dina am benn émotion bu ëndaal mais vidéo bi ak ni mu guddee benn émotion benn expression faciale et toute la presse sénégalaise est passée à côté de ça c'est moom gën a yaakaar naa mën nañ koo tëj lekk ndax ñi ma gis moom ñuy def journalisme ci jamono yi ñu toll duñu ay professionnels de l'information. Je refuse de croire ça. Vraiment. Et nag waa PDS yàpp ngeen ñu trop. gëm naa ne les militants de PDS war ngeen mën a séddale seen bopp ci parti yi te xam ne yéen dañ leen a yàpp. ne ñiy dem ci Sonko ñii dem ci Macky ñii dem ci Abdourahmane ñii dem ci ngeen séddale seen bopp ci parti yi quoi te ngeen xam ne vraiment ce qu'ils ont fait c'est une insulte ci yéen ñi nga xam ne yéenay les militants de PDS. Vraiment Karim Wade respecté wu leen. Jusqu'à sortir une vidéo deepfake pour wax ak nit ñi 2 minutes ci temps iñaane nañu ko 2 minutes pour wax ak ñun def un discours est-ce qu'il a des problèmes bu fekkee vraiment problème lañ ñu ko wax vraiment mon pays va mal je suis vraiment triste moi.